voilà salaamaaleykum chers internautes salaamaaleykum ñi nga xamante ni ñooy topp Taïba Mbaye TV à travers YouTube Facebook Instagram tey nag comme ni ñu koy waxee rek ñoo ngi fii nii Kaffrine ci Djily Dji FM te dama fekkee fa ak sumay naataango yoo xamante ni ku leen gis rek xam ne da nga leen gis ci kanam ki nga xamante ni moo di Oustaz Hady Niass nga xamante ni à travers le monde entier ñëpp ko xam tey nag ma ñëw fii ci këram gi li ñu fi gën a andi nag bokk na ci ki nga xamante ni moo doon suñu nawle bokkoon ci kër gi léppam doon kër gi mu bëggoon ko loolu mooy ki nga xamante ni moo di Aly Ndiaye yàlla def mu jugee fii wax dëgg yàlla wéetal ñu lool tey nag ma fas yéene ñëw waxtaan ak samay naataango ñu indi tuuti ay baatu seede ki nga xamante ni moo nekk sama càmmoñ di Omar Samb ki nga xamante ni moo nekk sama ndeyjoor El Hadji Amadou kon nag tey ma fas yéene waxtaan ak yéen waxtaan bu am solo ci ki nga xamante ni moo fi bàyyi muy di Oustaz Hady tey nag bisimilah ma bàyyi ki nga xamante ni moo di sama naataango di Omar Samb nekk fi di liggéey fi nekk DG si Djily Dji FM Omar ma bàyyi la ak kàddu gi nga nuyoo. jërëjëf tur bi Mamor ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu El Hadji Amadou bi ñu bokkal plateau bi di rafetlu bu baax a baax seen ñëw fii nga xamante moom moo di complexe El Hadji Amadou Niass bokk ci bërëb yi nga xamante ni wax dëgg Oustaz Hady jox na ko gëdd bu baax a baax ngeen ñëw nag fii seet si ñi fas yéene rek waxtaan ak ci ki nga xamante ni donc moom mooy dem si yàlla Aly Ndiaye nag xam naa ne ci kanam tuuti incha allah dañ ci gën a yaatal waaye lu jiitu loolu rek dañuy nuyu téléspectateur yu Taïba Mbaye TV di leen nuyu bu baax a baax di leen fàttali ne man mooy Omar Samb nekk directeur programme bu rajo Djily Dji FM Kaffrine. kon mu bàyyi suñu naataango moom it mu présenté ñu daal di dugg ci waxtaan bi. jërëjëf Mamor ñu ngi lay fay bu baax a baax di nuyu sa caméraman yi di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi seetaan ci Taïba Mbaye TV man la El Hadji Amadou Wilane nekk animateur sportif ci rajo Djily Dji FM ñu ngi leen di dalal ak jàmm fii ci Djily Dji FM Kaffrine bokk ci yenn ci bërëb yi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Hady moo ko fi taxawal tey ngeen ñëw seet si ñu def rek li nga xamante ni moom mooy témoignage wala rek ci suñu naataango boobule di suñu confrère nekkoon suñu lépp ci Aly Ndiaye ñu fas yéene ci waxtaan xam naa ci kanam tuuti dañ ci kanam tuuti. waaw comme ni ñu ko waxee présentation bi am na solo lool bu baax a baax di wax ne comme ni mu leen ko waxee rek dañuy daal di rek ñëw si suñu première question ak ki nga xamante ni moo di Omar Samb Omar tey boo la ñuy wax kan mooy Aly Ndiaye première question loolu lañ lay laaj kan mooy Aly Omar. jërëjëf Mamor ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax question bi am na solo lool ndax wax ci Aly Ndiaye moom jafe na jafewul en tout cas nit ku tey la nit ku baax la waaye nit ku jub la nit ku bëgg xam-xam la tamit nit ku fonk ay way juróom la waaye nit ku fonk turandóoram di sëriñam di Cheikh Mouhamadou Hady la loolu daal moom xam nañ ci ko yi nga xamante ni moom moo di Aly Ndiaye ndax Hady umpante wuñu ndax damay wax toujours ni ku xam Cheikh Mouhamadou Hady rek xam nga Aly Ndiaye ndax tey su ma ko xam Cheikh Mouhamadou Hady xam nga Aly Ndiaye ndax Oustaz Hady téléphone am c'est pas n'importe qui moo koy téye mais sëriñ bi amoon na confiance totale ci moom ba jëloon léppam jokk ak donc moom moo di Aly Ndiaye nga xamante ne ni nag wax dëgg téléphone ku la ko yoroon daanaka su ma yeboo ne moo yor sa secret mais ñun mosu ñoo toog ñu ne secret sëñ bi lii la wala nangam ak nangam ba àttaa ñun ñi nga xamante ni tey ñooy personnel bu rajo Djily Dji FM moo xam fii Kaffrine la moo xam Kaarang la moo xam Kaolack la weer bu dee suñuy payoor ci loxo Aly Ndiaye ci lay jaar te man mosuma génn ci mbedd mi ñu ma Omar Samb nangam leen lay fay maanaam mënoon na ko wax ci mbedd mi nit ñi doxee ma ci naw ci salaire bi ñu may fay waaye mënoon na koo wax nit ñi doxee ma ci xeeb ci salaire bi ñu may fay mais loolu yëpp mosul am depuis ñun ñu xam ko ba léegi li ñu xam ci moom daal mooy ku yaatu la ku bëgg kaf la ku bëgg ree la voilà amul xaar ma yàlla ak kenn Hady boo ko tooñee sax ba mu wër na ne yow yaa ko tooñ mooy obligé waat ñëwaat ci yow ne la baal kon kooku nitu jàmm la nitu diine la waxtu julli wax dëgg yàlla mosul ñoo fekke fii te du waxtu wa dafa dem julli ji ba pare dooru continuer li muy def waaye bëgg xam-xam nga tamit nag dana am benn anecdote bu mu la ci nettali ndax sama yoon bi passé nii bi ma demee Dakar man ak moom ñoo bokk fanaan
ci bés seet ga ma war a dem rencontrer ak benn technicien bu Walfadjri Famara Diédhiou am benn logiciel bu ma doon foofu mooy Adobe Audition xam naa ne ñi yëngu ci rajo su ma nee Adobe Audition dinañ ko xam mooy logiciel bi nga xam ne en général boo defee voix ba pare ci nga koy dugal pour mën a nettoyer rek jour boobu noonu ñoo ànd war a dem Parcelles man ak moom waaye ci biir yoon bi ci la ko sëñ Adi woo tombé sëñ bi boobu jour boobu mu ngi côté Kër Massar am moom tamit beneen daara boo xam ne moom la doon taxawee foofu bi ko sëñ bi woowee mu daal di retourner dem ci li nga xamante ni moom la ko sëñ bi sant tey bu doon keneen mën naa wax sëñ bi ne ko damaa génn mais non daf ne ma Omar comme demee na noonu man damay retourner te pourtant dañoo jël taxi man ak moom ñu war a dem ci Famara dem leen ba presque jub Parcelles mu door a départ daw bi mu wàccee dafa daw yàlla mi ngi tiim xam na loolu di daw di dem loolu nag wax dëgg yàlla man Omar Samb mënu ma ko keneen mënu ko mais Adi Ndiaye moom mën na ko loolu yëpp nag ci maanaam fonk yi nga xam ne fonk na ko Serigne Mouhamadou Adi ak fonk yi mu fonk liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko doon liggéeyal bi ma ñëwee logiciel boobu bi ma ko indi installé ko sama machine ba pare dafa indi ordinateur ne ma installé ma ko ma jël ko ma installé ko te mébétam sànq bi ñuy avant ñuy commencé interview maa ngi la ko expliqué bëgg-bëggam yëpp moo doon ñokk fen continuer li nga xamante ni moom moo di def rajo nga xam nga Adi ñun fi ñuy jàngee foofu la jàngee ñun ISEC la ñu nekkoon moom ISEC la nekk am na licence am en journalisme et communication te li ñuy def nii tey daaxuñu ko waaye yàlla woyofaloon na ko woyof moo xam ne bu ñëwee day boot sa kaw mel ni ko xam te fekk li nga xam yëpp xam na ko voilà dem na tey ba ci tey ñi ngi koy tooñe naan Adi commencé la jàng waaye bu dee téeméer alxuraan mais yaakaar ne Adi alxuraan la gën a mën voilà muy vidéo bu waaw mooy vidéo bu viral sax ci waaw ci kii ci réseau bi waaw bi ànd ak Cheikh Diop waaw voilà mu nekk nit koo xamante ni li ma la wax rek dafa fonkoon xam-xam maanaam négligé wul benn yoon maanaam cadre xam-xam lépp loo xam ne daal dana ko permettre pour mu war a xam leen rek da ciy xar tànk tubéem kut pour jéem a xam loolu kon tey kooku moom la ñu ñàkk bu ko defee nag daañu ko jaale waa Taïba Mbayeen yëpp te xam ne Taïba Mbayeen nag dafa ñàkk ki nga xamante ni il était l'un des meilleurs de sa génération donc moom la Taïba Mbayeen ñàkk kon donc waa Taïba Mbayeen yëpp ñu ngi leen koy jaale waaye gannaaw bu ñu leen ko jaale daañu ko jaale ki nga xam ne moom moo di turandoo moo di sëriñ moo di léppam doon baraatuwaa Oustaz Adi Niass tamit ñu ngi koy jaale bu baax di ko masoo tiis wi ndax métti na loolu damm la ci groupe franchement parlant ndax tey bu ñu toogee tey ci plateau bi ni sax di wax geesoo gisuñu Adi wax dëgg dana métti trop ndax en général toujours ñun ngay gis ci image yi ñun ngay gis ñu nekk ci rajo def direct mais moo doon yore coordination bi lu ci am solo yëpp moo ko doon dox kon donc kooku moom dañu perte kon ñu ngi koy jaale tamit Adra Léona Niassène bi yëpp di jël nag suñu jaal di ko teg ci loxo xalifa bi mu yegg leen ñu ko fa mu war a yegg waaye di ko jaale ki nga xam ne tey moom mooy kilifa ak El Hadj Cheikh Amadou Niass borom dëgg di papa xalifa moom tamit buñ ko jaalee jaal leen ko mboolem koy jaboote El Hadj Cheikh Amadou Niass waaye di ko jaale tamit mboolem personnel bu rajo Diine JFM di ko teg ci loxo daal Oustaz Aboubacry Thiam moom mi nga xam ne tey wax dëgg moom moo ëmb rajo yëpp mooy sunu kilifa ci lépp ñu ngi leen koy jaale waaye gannaaw buñ ko jaale nag daañu jaale tamit personnel bi voilà ñoom ñëpp daal ñoo ngi leen koy jaale di wax na daal ku baax la ñu ñàkk ku baax moo dem waaye nag li ñuy wax rek kullu nafsin zaa'iqatul mawti ndax sëñ bi toujours day wax ne kenn ku ci nekk xamula kañ la xamula fan la ak man at lay doon Adi nag moom xam na bisam bi xam na at mi xam na heure ba mu doon waaye man xamuma ko yow xamul na ko kii xamu ko kon nag kenn ku ci nekk rek li la war mooy boo paree nga jéem a defarwaale Adi seen si yëpp wax dëgg lancé nañu message bu fort ndax Adi defut loolu man defut lu ma yàlla loo tax mu bàyyi ma fi dem bàyyi Adi Ndiaye non voilà au contraire Adi kay defal na yàlla loo xam ne man defaluma ko ndax bu dee jub la xam naa ne moo ma gën a jub bu dee aw ci yoonu yàlla la xam naa ne moo ma ci gën a aw fépp kon gisuma lu tax wax dëgg yàlla mën koy jël bàyyi ma fi kon nag leçon la boo xamante ni war naa cee mën a jànge keneen ak keneen war na cee mën a jànge kon daal bu ñu yeboo rek gën a góorgóorlu bu baax a baax ci li ñu yàlla sant te xam ne yàlla moom fi mu nekk nii dégg rusut ci ndaw rusut ci mag voilà te Adi ku ne woon tey fii la fanam di yem wallahi la nazim doo ko gëm wala tey taxawaayam tey ca kër Serigne Mouhamadou Adi wala taxawaayam tey ca Dalifor voilà ndax xam naa ne Dalifor ji di ñëw ñu bëree bëri dinañ ko jooy ndax na meloon ci organisation ba na meloon ci accueil ci ñi nga xam ne ñooy ganu sëñ bi ndax li ma la wax rek ku xam sëñ Adi xam nga Adi voilà kon kooku noonu tey bu fàqee tey ci groupe bu Serigne Mouhamadou Adi Niass je me suis dit que ne ku ko remplacer mënul am non doo ko gis ndax Adi dafa jub
waaw amul soxla ci alalu kenn lu mu am lu nekk doyloo na ko te lu mu am soo ñëwee jàmba ko mën na la ko fajal donc kooku mooy Ady Ndiaye kooku la ñu ñàkk kon nag ñu ngi koy jàll umma islamique bi yëpp di ko jàll nag Serigne Mamadou Ady te xam ne ñu ngi bokk ak moom tiis yi ndax tiis na lool baax na kon bu ko defee Mame Mor ñu bàyyi la ngeen. ok macha allah Seydina Omar kaddu gi fasaana xam naa sax buñ doon wax moom fii ba suba du jeex mais dañ koy tënk rek su ko daay defee ñu xam ne Ady moo demee noonu yàlla dafa def waaye ñëpp la woon keroog bi ma seetaanee seen interview ci Diine Ji TV wallaay sama xol dafa tooy aussi demee ni Aliou Diop ku ko xam xamee ko Ady Ndiaye moo nekk président jeunesse Taïba Mbène Aliou Diop di passage ñu koy ziare bu baax di ko nuyu ak ki nga xamante ni moo di Mass Diop vraiment ku dégg keroog ni ñu doon waxee nga xam ne ñii dañoo ñàkk dëgg parce que seen waay loon ñoom ñoo doon ànd guddeeg bëccëg man tey su ma demee ba Taïba Mbène TV ma nekk élément ñu naan Mame Mor c'est grâce à Ady Ndiaye dinaa ko wax fii ne ñëpp dégg ko ginnaaw nag bi ma yàlla suturalee ba ma am as tuut xam-xam Ady moo ma woo ne ma kat site bii di Taïba Mbène TV maa ci nekk de waaye amatuma jot mais dama bëgg comme yaa ngi ci formation bi dama bëgg nga ñëw jëlal ma ko lépp loo xamante ni programme la nga dem jël ko xam nga loolu ku baax moo koy def mënoon na ne naa ko téye vu que man maa si nekk naa ko téye lu ma neex laa si def mais ku maam koo xamante ne xolam añaanut day fexe di woo ay nit di ko boole ci mbir mi tey bu ma ñëpp xamee ci Taïba Mbène TV c'est grâce à Ady Ndiaye naa ko wax fii ñëpp dégg ko su ma demee ba man montage di dugal ci YouTube bi ñëpp di seetaan di apprécier c'est grâce à Ady Ndiaye kon man kenn gënu maa ñàkk man tamit te tey jii nii li ma xamal noonu dama daan continuer mu daan may jàngal parce que léeg-léeg su ma monté bëgg dara dama daan koy woo téléphone na ko lii ak lii naka la mu ne ma nii ngay def nii ngay def nii ngay def kon man tamit kenn gënu maa ñàkk vu que nag comme ni ma la ko waxee sànq bi muy gaañ boobu maa ngi Palmarin Mbour amoon foofu benn voyage d'étude loolu moo ma tënkoon quoi si jour bi lañ ma ko wax boobu maa ngi door a dem parce que si lañ ma ko door a waxee noonu moo taxoon ma amoon ngànt voilà mais nag maa ngi koy ñaanal yàlla yërëm ko xaare ko aljanna ci biir loolu dañuy continuer tey jii ki nga xamante ni moo di moom El Hadji Amadou moom it mu nekk ci kër gi te Ady ku ko xam ku ne moom bu ñëwaan fii mu daan këram waaw kon El Hadji Amadou yow dañ la jox nga indi si ay seede naka nga daan dundee ak Ady bu ñëwaan fii nii ci kër gi. waaw jërëjëf Mame Mor di wax rek ne di def témoignage wala ngay seede koo xam mën nañoo jàpp ne yomb na waaye ci beneen côté yombul ndax dañoo nekkoon ak suñu naataangoo suñu lépp la ñuy wax sax ndaxte ku xam Ndoukoumane ku xam Saloum xam ni ñuy dundee ci suñu biir te Ady amutoon nag kenn ci ñun ñi benn xarma yàlla man de 2018 laa ko xam gàmmu lew na ngi san laa ko xamee 2018 ñu daje fa ak boobu sama soxna demoon na sama soxna mu doon liggéey ci rajo bi en 2018 boobu sama soxna mu nekk ISEC bu Kaffrine di def journalisme et communication moom tamit su ma juumul at boobu la commencé woon def journalisme communication tombé ñoom Omar Pare ci waxtaan bi mu waxtaanoon sama soxna di ko wax ci ba am collaboration bu xamante ni vraiment relation bu saine la woon seen diggante si laa xamee woon Ady Ndiaye te boobu miinu ma ko woon waaye par la suite ma gis muy ànd ak ci voyage sëñ bi di ñëw Kaffrine di ñëw mujj gi dem nañu ba Gént Pël ñu daan ànd dafa ne di bokk lépp Gént Pël ziare lew na nga seen ba ci bi mujj bi passé ñoo bokkoon fu ñu nekk ba keroog bi muy sol sax sol dara bi sol tiiw course bi ñëw nañu dañuy xërtal nañu nañ dem gàmmu ga jour boobu ñoo ko bokk man ak ñoom Mame Ngor Wilane ñoom Modou Ba ñoom ñëpp vraiment mu nekkoon koo xam ne ci suñ biir ak Cheikh Diop amoon na benn relation boo xam ne amoon na ko Cheikh Diop ba Cheikh Diop tooñ yi mu ko doon tooñ vraiment mu nekkoon koo xamante ni damay wax ne ku yaatu la woon ak koo xamante ni da doon partagé ak nit ñi moo xam ci lu mu am moo xam ci xam-xam la moo xam ci lépp lu mu mën a doon man mii di waxee yow am na benn téere boo xamante ni mën nañuy wax wirdu salaatu fatiha boo xamante dañ ko bind ci lépp jaar-jaaru Cheikh Tidiane jaar ci lépp téere boobu da koo yor ci néeg bi mu toog ma gis téere bu neex ma lool man ko waa Ady téere bi moom bëgg naa ko de boobu mu ngi bindal sëñ bi sax waaye ay nit ñu ngi fi ñëw man ko bëgg naa téere bi de mu ne ma da nga ko bëgg mu ne waa baax na keroog bi may dem dafa yëkkati téere bi ñëw jox ma ko muy raat beneen ci costume bi mu daan faral de sol xam-xam ngeen comme déet
mooy ci sa bureau bi Omar Samb ñëw na fi mu sol ko si mu ne ko Adi doo ma jox ko si mu ne ma noo bàyyil bu ma dem wuti la beneen xam naa ne bii màgg na te doo ko sol bu ma lay jox dama lay jox lu bees mu nekk koo xamante ni ku yaatu la damay wax ne mën nañoo wax ne waa Taïba Mbayène ñàkk nañu waaye ñun ñi nga xamante ni ñoo doon ànd ak moom di amoon moom relation ñun ñoo gën a ñàkk ndaxte pourquoi ñu ñàkk keroog ba ñu déggee nouvelle bi Mbirkilaan la ma fekk Mamadou boobu Mbirkilaan moo ne ma yëg nga li may yëg ma ne ko lu xaw mu ne ma Adi Ndiaye lañ dégg dafa génn àdduna ma ne ko non Adi Ndiaye yëgu ma feebaram ñu ne ma par accident ma ne loolu rek la mën a doon mais keroog am na loo xam ne ni jógee nañ ci ñun bu may woo Samb boobu yëgul ko si laa woo Mbeng sax Mbeng xamal ma loolu waaye ma woo Samb fekk Samb moom tamit yëgul nouvelle bi bu ñu ko yëgee ñun ñëpp dafa am loo xamante ni jógee na ci ñun ba keroog ñun kenn xamul journée boobu ban journée la mooy dimanche bi passé mu nekk dimanche boo xamante ni mën nañoo wax dimanche bi gën a triste suñ dimanche yi la mooy dimanche bi passé mais nag xëy na yàlla moo ñu ko joxoon ba mu koy indi tàggul ñu waaye bu koy jël tamit du ñu tàggu mu nekk loo xamante ni vraiment perte la boo xamante ni ci élément bi gën a kele ci élément yi la ndaxte suñu ko fi bàyyiloon gis nañ jëriñ loo xamante ni waxuma jëriñ bu mu doon jëriñ waa Taïba Mbayène ba tax mu daf lii ba tey ngeen nekk ay jeunes di ci góorgóorlu kon amoon na vision ba xam ne ni ëllëg mënoon naa nekk koo xamante ni tey li Tomaam def tey muy ñetti rajo yi bu Kaffrine ak bu Kaolack ak bu Kaarang kon gëm naa ne Taïba Mbayène dana fa taxawal moo xam dana fa taxawal rajo wala télévision te xam naa ne bu ngi woon ci kanamam nibét la woon ndaxte damay wax ne ndaw la mais dafa génn àdduna ak ay projet yoo xamante ni nekkoon na ci bopp bi yoo xamante ni comme ni ko li nekk ci bopp Tomaam mais nag Serigne Adi ñàkk na waa Taïba Mbayène ñàkk nañ waaye équipe bu diine ji ñàkk nañ waa askanu Ndukumaan bi nga xamante ni ñun la bokkoon su ñëwoon fii du toog sax sëñ bi bu yore téléphone sëñ bi day ñëw ci bureau Omar Samb 16 boobu noonu nga fekk ci bureau Omar Samb 16 boobu lay toog wala mu fekk Cheikh Diop toog mu taxaw vraiment mu nekk koo xamante daal amoon nañu daal ay relations yi seen affinité boo xamante ni amoon na ko groupe bi ci lu ne kafag ree wax dëgg yàlla mu nekkoon ku lewet ku laa biir te nu mu ko am meloon ak ñun noonu la koy mel ak ñëpp ko xam Adi Ndiaye moom noonu lañ ko xamee xëy na seede yi ñuy seede wax dëgg yàlla liñ ci xam rek ndax ci nit ki moom booy wax ci nit ki waxal li nga xam te lu ñuy wax ci moom lu ñu maîtriser la lu ñu xam la ci moom te yaakaar naa li ñuy wax ku ñu dégg ñu koy seede dana xam ne li ñuy seede lu wér la te dañu koy ñaanal rek ndaw la dee nag mébét waaye lépp luy projet yéen ñi fi nekk ci gannaawam ak njabootam ak ñi nga xamante ni ñu ngi ci gannaawam tamit yàlla na mébét yow yegg waaye fa mu nekk yàlla na ko gënal fi mu jógee yàlla xaare ko àjjana ay fal suuf ko muy suuf ci Taïba Mbayène ak adra bi nga xamante ni tey foofu la jokko woon muy adra lew na ngeseen ak ki nga xamante ni tey mën nañoo xam ne kilifaam la baayam la sëriñam la léppam la woon keroog dégg nañ témoignage si papam daf ci seede ba avant ñu koy denc boobu ñu ngi déglu rajo bi foofu ci Taïba Mbayène waaye fii ñu ko doon déglu rajo bi à travers Dini FM 91.8 waaye baayam la mu wax rek yaakaar naa ne loolu rek doyoon na nee na ko Adi sa Adi la man même yow laa yërëm yow sëñ Adi Niass loolu la ko wax yow laa yërëm waaye du man de yërëm moo sama bopp mais yow laa yërëm ma xam ne yaa ñàkk te seede yi ñu ko seede ndaw génn àdduna kilifa génn àdduna amut lam Adi am ci mbooloo ak li jógee ca adrab leenu ngeen seen ba ay sëriñam ay ñëpp topp ko wax dëgg yàlla kooku am na yaakaar xale la am na yaakaar te wax dëgg yàlla nekkoon na koo xam ne mu doon jëfandikoo wirdu salaatu fatiha te man xam naa ko ci moom bu baax a baax foo ko fekk wirdam kurusam lay téye ba photo boo gis mu yor photo boo gis nga xolaan sa Adi kurus ngay gis mu téye ci loxo kon kooku am na yaakaar yàlla na ko suñu borom defal jàmm fa mu nekk li ci gannaawam lépp mu barkeel ko incha allah. macha allah vraiment di kontaan ci rajo di kontaan ci moom bu baax a baax di wax ne seede yi yëpp benn la waaw seede yi yëpp benn la te comme ni may waxee rek maanaam tey jii waxtaan bi bu ñu ko toppoon fii ba suba du jeex te maanaam Adi Niass mi nga xamante ni moom moo akimoon maanaam tey jii mën naa wax bu akimo sax mais Ali jëloon ko Ali meloon ci moom moo xamante ni dafa jéggiwoon dayoo ba ñu koy wax sax moom moo nekkoon bras droit Oustaz Adi Niass benn question rek laay am ñu tëj vu que jamono ji dañoo xaw a tënk Omar sànq si sa biir seede dama dégg nga wax Oustaz Adi keroog bi Adi Ndiaye génnee comportement bi nga xamante ni Oustaz Adi Niass bu mag amoon na ko maanaam mu amoon lu ko métti ku ko gis xam ne keroog triste na ba sax maa ngi déggoon nga ne keroog macha allah maanaam jooy na
bëgg naa aussi boobu affaire boobu noonu nga ñëwaatal ma si gars yi xam aussi tamit maanaam ki nga xamante ni moom moo di Oustaz Hady tolluwaayam ci Hady bi nga xamante ni moo di Hady. waaw jërëjëf Mamor ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw xam nga rek wolof Njaay li muy wax lu la bett lu nekk mën la. xam nga ki nga xamante ni tey yéen a bokk añ. yéen a bokk julli tàkkusaan ba sëlmal nga yéewi ko mu dem continuer liggéey ba. nga toog rek ñu woo la ne la décédé na. même yow mii tey buñ la ko waxoon wala man mii tey ñu wax ma ko ñun ñoo woyof bopp ñi mën naa tourner suñu bopp. kon xëy na sëñ bi moom tamit peut-être ci état yooyu xëy na peut-être ci lay toll. voilà loolu moo tax wax dëgg yàlla moom tamit jaxasoo na comme ñun niñ jaxasoo ndax keroog El Hadj Amadou mi comme ni mu ko waxee sànq si intervention mbir ki lan la toll woo ma téléphone bi ma woowee téléphone ne ma yow kanaa yégalu de nit ñi yëg ma ne ko wallaay yéguma dara mu ne ma Hady Ndiaye moo décédé surtout wallaay la danger bi ma ko waxee man Amadou wax na waaye man sax gëmuma ko moom tamit ba tey ma ñëw gis statut Cheikh Diop bi ma gisee statut Cheikh Diop dama ne Cheikh Diop mii dafa bëri caaxaan quoi man nii laa ko waxee quoi du ma ko gëm may défilé sama téléphone gis gars yi di statut ma ñu gar sama répertoire téléphone gis sama appel manqué ma gis Oustaz Babacar Thiam woo ma ne non affaire yi sérieux ci laa jël sama téléphone ma woo Cheikh mu confirmé donc defal ma vraiment détails yi nga xamante ni moo am jour bi mu décédé ak na mu décédé tout ça ak réaction yi nga xam ne am na fa ca kër sëñ Ba tout waaye daal nga jàpp ne wax dëgg yàlla jooy neen ko te dañuy continuer ba tey di ko jooy voilà sëñ bi moom saa bu geesoo xam naa ne ci wetam gisul Hady donc dina am lu ko métti lool waaye nag nit ku gëm yàlla la nit ku dal la voilà même keroog boo ñëwee jour daj ba da nga xam ne kii wax dëgg mbir mi moom gën a bees la rek voilà gën a bees la rek xëy na keroog jour boobu dafa nekkoon lu bees tàq ci ñun voilà loolu moo tax yenn comportement yi faaw mu am voilà même ñun ñii tey wax dëgg bi ñu tudd suñu ndongo tey wuñu ko voilà ndax ki nga xamante ni tey wax dëgg yéen a doon wéet muy ñëw sa bureau ngeen échanger ci ay projet nga toog gisulu ko day métti lool noonu la ñuy méttee wax dëgg yàlla mais nag yàlla ak li mu bëgg ndax dañoo dénkoon rek nit yàlla moom bu la dénkee da ngay dem ci yàgg nga yaakaar ne yaa moom ndax miineel gi muy miineel sa diggante yow ak moom mais lépp yàlla moom moo ko moom comme yàlla nag gën nañu koo bëgg jël na ko xëy na peut-être ci yeneen mission la koy kii rek man dama ne Hady gaa jëmmam nekkatu fi waaye ba tey moom fi waaw man de depuis mu gaañu ba léegi su ma la waxee dëgg rek daanaka chaque jour ñooy bokk néeg maag moom dama koy imaginer de te image yi may kii laa la wax de wallahi la image yu réel la yu réel yàlla mi ñi tim xam na lool billaahi wallahi waaw image yi ma mujjee am ak moom ak façon bi non billaahi wallahi taala lépp ay ñëwaat ci sama xel kon nga xam ne vraiment kii yàlla dafa jël jëmmam yóbbu rek waaye Hady mu ngi suñu biir di circuler kon donc neen ko ñaanal yàlla fa mu jëm rek yàlla na ko gënal fi mu bayee ko voilà waaw man dama ne wax dëgg yàlla gaynde nag moom en général du dee déedéet du dee franchement parlant waaw jëmm ji mooy dem rek mais du dee quoi waaw parce que Hady moom chaque jour que jëfee donc dina am ci sa xel ci nu mu koy dajee voilà waaw soit ci la nga nekk sa xel dana ko ci daj man de chaque jour su ma xëyee sama xel moom à tout moment sama xel ci sama xel mu ngi ci franchement parlant parce que bientôt le 30 te ñun saa bu ne le 30 jot na Hady la ñuy woo dem naa ba xelal ma ne waa man le 30 bi kan laa war a woo parce que Hady moo dañu jokkale ak sëñ bi waaw la dañu sëñ bay jox ci loxo Hady Ndiaye la koy joxe mais cette fois ci kan la ko sëñ bay jaareel man c'est ça la grande question voilà c'est ça voilà c'est ça quoi non wuutu ko moom du yomb voilà wuutu ko moom du yomb voilà waaw même boo xoolee tey entourage bi lépp li topp sëñ bi yëpp man de moo ma gën a jub man loolu laa sañ a wax quoi ñeneen ñi nag bon manuma si juger seen bopp mais man personnellement man xam naa Hady moo ma gën a jub moo ma gën a baax moo ma gën a fonk julli waxtu juróomi waaw ku dem ba ñu ne la gayen sàng neen la war laa jullee ñu ne desewoo amaloo yàlla benn waxtu dëgg yàlla loolu bëriwut ci ndaw ñi bëriwut ci ndaw ñi loolu nag da di leçon yoo xamante ni ñun ñëpp nañ see war a jàngatee ba waxtu julli jotee ñu dem julli ji buñ gisee loo xam ne moomuñu ko ñu teg ko fa ndax Hady loolu la doon liggéey loolu la doon def kon daal dañ naan ko mission accomplie voilà yàlla na ko yàlla jéggal yàlla na ko ay maamam teeru ci daraje sang-sang yi gën gi jërëjëf ok baax na jërë leen jëf kon nag yéen a ko amoon fii si Taïba Mbayne TV waaye laata ñuy tëj émission bi dañuy joxe kàddu bu mujj rek ñu tàggatoo El Hadj Amadou waaw jërëjëf
am na lu mu ci yokk sax ci mujjantel jokko bu comme ni ko Omar waxee yàggul le dara le 2 bi passé sama papa bi mu génn àdduna bi sëñ bi ñëwee ba dam ba mu koy waat di ko jaajëfal jotuma ko sax Adi Njaay laa jot moom ci boppam moo ñu waxtaan lu yàgg ma ne ko sëñ bi laa soxla mu ne ma yàlla kan booba xaar mun ma ne ko El Hadji Amadou la ñu commencé jàppalaat yàgg mu ne ma xaar ma jox la sëñ bi si lañ waxtaanee boobu yàggul dara lii am te da daan di ma wax ne ma recensel ma sëñ bi turu ndooro mi maanaam xam nga moo doon bind sëñ bi fu mu am turu ndooro moom mooy bind turu ndooro mi ba ci fi ma dëkk njigi man sama doom bi Ari laa ko tuddee mais am na booy yoo xamante ni ñu ngi foofu sax maa ko jox tur yooyu yëpp mu bind jël numéro de téléphone seen pap yëpp moom loolu moom mission am la moo ko doon def fépp fu sëñ Ari am turandoo rek moom moo ko doon recensé mu nekk loo xamante ni damay wax ne liggéey bu mu doon liggéey ci kanamu Cheikh Mamadou Adi comme ni ko Omar waxee rek jafe ne lool ku mel ni moom di ko liggéey xëy na nag yàlla bu jëlee lii xëy na mën na fee am lu mu fi wuutu waaye ka mel ni kooka moom mooy jafe am waaye nag yàlla na ko yàlla wutal dañuy def rek moo ñaanal ko yàlla na ko yàlla xare àjjana may fol suuf kawam di leen sant bu baax di am na solo vraiment am na solo ndax am na loo xam ne mu ngoon suñu xol yi xëy na mënuñ ko woon a génne tey bu ngeen ñi may opportunité bi ñëw ba fii fekk ñi fi ñu waroon na sax daje fekk si leen di ko def témoignage tey ngeen ñëw fii vraiment dañ leen di jaajëfal bu baax yàlla yokk seen liggéey vraiment lii diwén ci incha allah heure bi fekk ay matériel ba ngeen am oto di am di déplacer di dem fu nekk def di couvrir ay événements yi gën a mag a mag comme mébét bi nga xamante ni moom mébétoon na ko bàyyoon na ko fi ak suñu naataango bi moom tamit wax dëgg yàlla mu ngi ci liggéey bi te fonk na ko lool moom tamit yàlla na ko yàlla may mu am lu boppam loo xamante ni fii dem ci heure bi moom tamit mën a def comme ni ko nit ñi di defee incha allah ndaxte liggéey bi yaatu na ku nekk waar la rek ku nekk fa ngay bàyyee la rek kii bàyyee nii kii bàyyee nii su ko defee rek yàlla boole lépp mu doon benn incha allah jërë ngeen jëf. jërëjëf mbokk yi nga xamante ni ñoo doon seetaan Taïba Mbéne TV à travers sur les réseaux sociaux comme par exemple YouTube Instagram Facebook di leen wax ne ngeen topp ñu si YouTube bi ngeen def Taïba Mbéne TV bu leen ko defee da ngeen am suñu vidéo yëpp numéro commercial yi comme ni ngeen koy faral di waxee 77 076 18 00 76 309 82 60 moo nekk li nga xamante ni moo di service commercial di leen jox dig daje si ñëw beneen vidéo acca ca kaw